am loo xam ne dañ ne jàkk moom c'est que di séentu fële nit ki bu fekkente ne dañ laa jox ay dàll nga war a sol naaj wi tàng nga war a sol nii say dàll ngay séentu ku la indi dàll doo ko gis xutuufu daaniya la Sëñ Tuubaa doon yuqaribu taalifi uluma allati naat ani taallumi nee na mbooleem xam-xam yi nga xam ne dafa jiitu woon yëpp sama taalif yi moo ko indi ba yor leen ko ba mu jege da ngay ngaa rek dal lekk amul benn jafe-jafe kon côté bu dee wàllu salaatu lim ci def waxuma la maanaam ngay yonent bi da damuma la dara waaye jàkkaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay nit dañ ko ciy def loolu te du benn boobu am na keneen ko xam mi ngi dund bëggut ko tudd turam man moo ma wax ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane na ma waaye ko ñàkk jot la daa jëkk jiite na am naa wusool mooy àgg naa ci yàlla te rasulullah sallallahu alayhi wasallam gane na ma waaye ko jotadi la mi ngi Tuubaa gi moom boo kii bu dee matxu jëmmi salaatu li muy def bari na salaatu day fóot xol day defar jikko day tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam googu bëgg gi nga koy bëgg nag mooy tax lu baree bari yow mu di ko dindi ci yow di ko def ci yow fi nii foofu tamit dañ cee war a amal dëgg ne bëgg Sëñ Tuubaa dëgg waxuma bëgg yi ñaamaa bëgg sëñ beet dangama saam déedéet loolu nit ki lu muy dund la ci biir xolam diggam ak Sëñ Tuubaa am na bëgg koo xam day yegg fa nit ki sax rus na koo tudd ci làmmiñam ndax xamul nu mu koy tudde bu mënoon a am lu weesu bëgg danaan weesu na ko kon moom ci jëmmi boppam boo dee jàng xasida da nga koy bëgg gi nga koy bëgg nag mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax liggéeyam li tax mu ne xidmatuhu anil uyuba azabat wal istiqamatan wasaf wan wahabat loolu dañ ciy wane ni kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa say sikk day deñ tey da ngay am istiqaama mooy da ngay jub nit mënta bëgg Sëñ Tuubaa di dëng mënta ne yaa ngi dégg bu dee matxu maanaam moom ñaari xaaj la ko def alazi matxi lahu wa salawaat alayhi sax di xëy xafawaat wajal madaihi lahu wa salawaat fawqal ibadaati maan wa daawaat dañuy julli yi may julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg yi ma koy tagg kawe na mbooleem jaamu yàlla yi kawe na mbooleem ñaan yàlla yi wali am daahi jaalta ka jihaad kulli mujahidin hadayta zactihaad tawaytu tariqal qawmi waqtamti daahihi maanaam nit kiy jàng matu ak doxam ci boromam day gaaw mi daa di wa aqlaami liman zasame commencé cheytaan wal jahl wax tawaytu tariqal qawmi waqtamti daahihi wali xat daal xaajaati bi rawdi wal bassi kiy jàng matu day am wërsëg xanaa xamoo loolu kuy jàng xasida yi matu yi nii ku ko weddi ñu baal fi ku ko weddi léegi demal ci sa géwélu juddu rek léegi nga commencé di ko joxar bi fi saasi lu mu ñàkk jom dana làmb ci jibaab am lu mu la jox sëñ bi nag non dafa def loolu yonent bi mas naa ko nett bu yàgg mas na koo def xisa boo xam diggam ak mbaaxaan la nga am mbaaxaan day summi yëre yi di ko joxe ba mu noppiloo ko ndax kooku da ko doon tagg bi mu noppee sëñ bi daal di laaj ki mbaaxaan doon yi sarax jox yëre yi jëndaat ko ci moom saraxaat ko mbaaxaan sol ba jekk mu ne ko xanaa kii di li mu la doon wax moo la tax a yegg fii mu ne ko waaw mu ne ko fi mu la jaar nii ba nga def li nga def jaar naa fu raw loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba lu mu yoroon mu jox na ma ko moo tax kiy jëfandikoo matu xasiday matt yi ñoom ñaare booy seetlu sax bu dee ci jàng yi ci kaw nii rek booy xool ñoom liñ leen di jox ci ay hadaaya li ñuy am ci teraanga dafay bari loolu du hasard loolu yonent bi mooy war a may kiñ maanaam sëñ bi da koo wax kii toogaat fi saasi di baamtuwaat di takraaraat li ko Sëñ Tuubaa doon wax yubashiruka baaxi bi xatti karamata in kunta an madimati za nayi waaw suturi fi daari mati muhammadin mati nu mu ko joxe ca asiru kon kiy jàng xasida matu kooku yonent bi dafa am may yu mu koy may moom yaw du mazayaaka lati lantihala madihi lazi alzamtu nafsa bi sang yi kon moom yonent bi da koy ameel ay may Sëñ Tuubaa bi nga xam te amul ku dul Rasulullah nga xam ne li mu koy wax ni bu sañoon du dog mukk alla lazi yazuruhu aw yasurruhu misaani fii kulli saatin bila ahzaani saa bu ñuy jàng xasida yi sallallahu alayhi wa sallam fam ne foo mën a ne booy jàng xasida xol ba day sedd
foo ko fekk rek xol ba day sedd bu baax moom da lay ameel boru maanaam da lay bëgg a may